Medina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Medina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. looloo tax bu ñu xoolee lu mel ni jotaayu xadaratul juma li mu ëmb ci xaqiiqa yëpp ci diggante réalité yi ci nekk am na loo xam ni neex na dégg ci taxawaay te mooy jotaayu zikr la jotaayu zikr bu ñu garanti ndax jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay war ci talibé Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif semaine bu nekk mu yeesal jaayanteem ak yonent bi moo tax ñu ni baatu laa ilaha illallah yi ñuy jàng ci lazim moom la ñuy def courrier boo xam ni courrier lumière la di ko jotal yonent bi ci ngoonu àjjuma su ko defee nag kuy jotal yonent bi ku nekk yaa ngi ko koy jotal ak pas-pas waaye yaa ngi ko koy jotalit ak jëmm yonent bi yeesal sa jëmm loolu talibé Cheikh Tijani Chérif moo ko am mooy vendredi ci ngoon bu nekk yonent bi yeesal jëmmam ci lumière te Cheikh daf ko def muy condition mu ni soo ma bëggee topp bëgg nekk sama talibé vendredi bu nekk fexeel ba jox loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko mënee jox loxo shahada baax na boo ko mënul nga jox ko loxo xol boo ko mënul nga jox ko loxo ruux waaw parce que benn bu ci nekk jaayante la waaye nag mu ni boo toogee ñetti vendredi joxoo ko loxo shahada joxoo ko loxo xol joxoo ko loxo ruux na nga dem wut koo xam ni dina mën a jàppat sa loxo pour boole la ak yonent bi te mooy li ñu wax ni boo tardé ñetti xadaratul juma da nga war a yeeslu ji mooy li ñu wax ni boo tardé ñetti xadaratul juma da nga war a yeeslu ji parce que bis bu loxo shahada bi dogee loxo xol bi dog loxo ruux bi dog borom dootul jëfandikoo ci fuyu daal yi wàcc ci yonent bi naatay Medina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar